maam Cheikh Ibrahima Fall ñu toogee jotaay bi suñu borom yàggal ko wéral ko di ziar bu baax Cheikh Abdoulaye Sall di jël yoo dëkk bi yëpp di ko teg ci loxoom chef de village di ziar si Mafal di ñaanalaat suñu wasila Serigne Góor gi di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko tax ñu jël kàddu bi rek heure bii daaw dañ fee teewoon ànd ko Serigne bi muy Serigne Góor Dia ñu duppee woon ko bis bi ba mu ñëwee bañ fi yëngoo mu joxe fi kàddu ci la bis bi yamane ñu fasaat ko ba ren ñi ko fekke woon ñi ko fi yàlla dogal suñu ba may leen wér ñu teewee ko loolu mat na di sant yàlla bu baax waaye nag ñu ànd ko suñu jëwriñ suñ Mortala Jum di kenn ci sëriñ bi di kenn itam ci mbokk taalibe yi ngeen jël bis bi jox ko teg ko ci loxoom ne ko lépp lu fi yëngu yaa koy yëngal te loolee génnul sëriñ bi kon boo leen ko dippee sëriñ bi daaw ren ngeen jël bis bi ñu ko si Mortala yaa ñu koy jàngal loolu kawe na lool day wan ni génne woo leen seen dara ci sëriñ Góor te xam ngeen sëriñ Góor sëriñ Tuubaa rek moo tax mu ñëw fii si dëkk bi ak liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ Mor Dia kon maam Cheikh Ibrahima Fall moomee sunu xiin yi moo ko waral boo demee ca Touba Cheikh Abdou Lahad Sall mais loolu wér na ko te leer na ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké ba mu joxee digal ni lépp képp kuy tëgg fii ci Touba na nga arrêté tëgg mi waaye waa kër Serigne Mor Dia de bokk na ci lu ko tëggee corniche jumaa ji kër Serigne Mor Dia rek ñoo fay tëgg yi xiin te xiin yi sama maam fol na ci góor ba saye fol na ci góor am na jëmm joo xam ni taalibeem noonu bu mag dem ba yëg boppam Serigne Mor Dia bisam bu ñëwee xaal lay dagg di ko berne ganam moom ay nag lay rey dem ba ni Serigne Mor Dia mi di àttana tuur dem ci Serigne Fallou ba mu demee ci Serigne Fallou Mbacké toog ci wetam di ko jox boppam ba mu ne ko jàpp loo xam dana ko yore tund jandeer bi jóge Serigne Mor Dia moo leen suuf sëy laggal nga gaaw bu la yëgee da nga dee daa ñëw rek Serigne Mor Dia jël xiine yi ànd ak taalib bi dem ci tund ba mu dëkk di bàkk xiin di bàkk xiin ba mu soob ko mën nañ leen dellu fan ka sampoon de sempi naa ko kooku kenn dëkk tudd fan na ca góor tamit mu dem ca kaw kon fii mu ñëw tey di fi bàkk xiini njar yi lu fi waaye bëgg la ko fas xiin yi du xiini caaxaan du xiini fo bu bàyyi moo toll kalimatu laa ilaaha illallaah bi mu yëkkati nit ñëpp xam ni fooy dëkk sa nopp muy dugg ak képp ku toog ak fu nga tëdd fas sa yéene ñu fi nekk itam ne dukkat tey dukkat bu wér te nga bu ko defee bàyyi moo tax yëkkati kalimatu bi ñu awu ñu dundal guddi maam Cheikh Ibrahima Fall ñun suñu deret maam Cheikh Ibrahima Fall moo ci dox te ñu ni àndal te xam ni ñun maam Cheikh Ibrahima Fall yi dundee ndax sëñ Ngor loolu moo ko suxat suñu jëmm deret ci taw ci ñun ak ñu nu àndal kon ànd ak bàyyi moo bis bi di saar ñëpp